dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ ñi yéenekaay xëyndoo tàmbale kook naka le Témoin quotidien dikkaat na rek ci élection présidentielle ak wàccaay bam yéenekaay bi ne fi ñu toll naka contrôle des parrainages yéenekaay bi ne daanaka luy waay doon jaay léegi mu lambam ay candidat yoo xamante ne soupçonné nañ président Macky Sall naka muy manœuvre maanaam muy dox rek ngir xàllal yoon Amadou Ba waa G28 ñoom nag ñoo ngay juñ baaraamu tuuma naka ki nga xamante ni moo di conseil constitutionnel ndax jàpp nañ ne nag moom boomee dafa bëgg a saboter processus électoral bi nag moo tax ñu sàkku nag mu dal di arrêté balaa yàgg dara des acteurs de la société ñoom ñu ngay naqarlu li nga xamante ni si moo di absence Thierno Alassane Sall candidat à la présidentielle moom nag ne ne système de contrôle parrainage maanaam nañu càmbaree parrainage bi naka dafa bëri loo xamante ni si fi mu toll nii naka dañuy segg tànn na leen neex ñu dem ña si des nag ñu dee leen ñoom ñëpp naka yéenekaay bi xëy na fësal seenu xët naka si xëtam bu njëkk Vox Populi ne 9 candidats ok 23 yoo xamante ni si war nañu régulariser yoo xamante ni si moo ñal wàllum parrain si jamono ji naka nee na fanweer ak juróom ñoo xamante ni si bëggoon nañoo doon ay candidat ñeen leen acca ca biti ñoom bokkuñu 9 candidats yoo présenté ay fichier électronique yoo xamante ni si parrainage yu ñu exploité wul nag deuxième tour ni ki tey jii la 9h30 minutes naka sur ordre issu naka du tirage doo sor naka fi mu toll nii yéenekaay bi ne léegi lépp leer parrainage boobee ña koy jàll ak ña ko du jàll naka tey dëpp dina leer ci boobee jamono naka tension préélectorale waa société civile naka ñoom boolo nañu naka ñoo ngay artu gaaña fi mu toll naka ñu def lépp nag ci jàmm ak salaam ndax lépp nag ci jàmm ci la xëy ay données parrainage yu ñu falsifié jaxase ko ba mu yàqu-yàqet naka yor yéenekaay ci la xëy fësal ne fi mu toll naka candidat Bassirou Diomaye Faye boobee lu bëri naka ca la mu ñamoon ci ay parrain naka gaaja dañ koo yàq le nom des sept naka ubbil yéenekaay bi di bés bi le jour parrainage requête naka ak recalé yi nga xamante ni si ñoo war a dem ci deuxième tour ordre tirage bi naka bi ñu defoon ci 28 décembre yéenekaay bi ne boobee la ñu téyendi ba léegi Abdourahmane Diouf naka rejeté na proposition ba mu tegoon Mimi ak ñamu àndal ñoom naka bu fintoon ni amuñu gain de cause ñaari tour bi naka niki tey ji lay démarré yéenekaay bi ne conseil constitutionnel mu ngay expliqué ko fintoon ni lépp dina leer naka fichier électoral bi gaay dal de aki moo naka fintoon ni nee na leen naka boobee du bu baax bi laas yéenekaay dikkaat ci dernière balade suspendu ñooñu nga xamante ni suspendre nañ leen tey ji la seen mbir di leer ubbil yéenekaay bi Mimi Touré Boun Abdallah Dionne naka ki nga xamante ni moo di Idrissa Seck ñoom ñooñu ñëpp nag war nañoo andi ay leeral ci seen parrainage yi nga xamante ni si lañ leen ne nag dafa am ay jafe-jafe présidentielle ak jafe-jafe bi ci am moo di jigéen ñi si bëgg a bokke nag présidentielle 2024 naka faible présence des femmes aux abonnés absentes yéenekaay bi naka fi mu toll nii am na si jigéen ñoo xamante ni bëggoon nañ waaye dañ leen a téye sur 6 candidats yi déclaré woon na kenn rek moo jàll parrainage bi aucune candidate à la présidentielle 2019 yéenekaay bi ne les présenteurs maanaam li daal naka socioculturel bi naka daanaka booy xool moo bloqué yooyee jigéen naka fi mu toll nii ba Sénégal candidat yu jigéen yi bareeguñu fi boobu ak léegi jafe-jafe rek moo ciy lalu système de parrainage citoyen une machine boo xamante ni si dafay lankal maanaam nag gaa yi jàpp nañ ne naka bëgguñu gaa yi doon ay président ci réew mi ubbil yéenekaay bi Déthié Fall Paul de noonu na li ñeen ne na conseil constitutionnel dafa war a rek am li nga xamante ni si daf ci war a communiquer te moo di rek les noms d'identifiés dans le fichier électoral ndax itam loolee mu ngi réeral ñu bëri Ndiaga Sylla di expert électoral xam-xam màcc ci wàllum élection nag nee na réforme bi nga xamante ni si moom lañ teg parrainage bi yàggoon nañ di ko rafetlu waaye fi ñu doon catastrophe ay jee dong la indi ndax am na si lu bëri loo xamante ni si indi na ko ci jafe-jafe ci candidat yi gaay lu mu ci doon lu ne Le Quotidien yi nekkaay tey jii 28 candidats yoo xamante ni ci déposé nañ seen recours ngir ñu fexe ba régulariser seen parrain waaye la ñu ca gën a bëgg rek moo di nag ñu dal dee arrêté processus de contrôle bi maanaam ñi nga xamante ni si noonu la ñu amee contrôle bi jàpp nañ ne dara baaxu ci loolee tax nag ñu dal di koy bàyyi laal faux Quotidien dikkaat ci révélation yi nga xamante ni si moo heurté Sonko Macky pourquoi tant de haine yéenekaay bi ne Serigne Thiam enseignant à UCAD moom nag mu ngay méngale diggante bi dox ci diggante opposition bi ak Macky Sall boo ko doon xool nee na naka Senghor ak Yat dong la lay jox Le Soleil yéenekaay ne fi ñu toll nii wàllum caada naka la c'est le soleil des peuples yéenekaay bi ne jantuk askan naka mooy wàllum caada niki démb la ko président Macky Sall dal dee wax niki démb lañ doon lancé tàmbali ko fes naag sa diwaanu Fatick googee nag honoré na première dame Macky Sall ndax hôpital régional ba naka Adja Mariam Faye Sall lañ ko dal dee tuddee boobee jamono yéenekaay bi ne naka waa douane naka pare nañu prélevé de défi nag ñoom fi ñu toll nii 1200 milliards la ñu bëgg a mobiliser directeur général ba naka fi ñu toll nii mobiliser na ay ñoñam ay équipe am fi rek la ñu bëgg rek fi ñu toll nii ci wàllum koppar yooyu nu mun koo jotee ci nu mu gën a gaawee libération yéenekaay dikkaat na ci scandale foncier foofee nga xamante ni si moo di ca Serif Lo ka fa nekkoon maire yéenekaay bi ne section de recherche bu Thiès nee na ko ciix teg loxo gannaaw ba nga xamante ni si mu ngi woon ci contrôle judiciaire les mêmes faits lañu ko jàppee woon lañ ko toppiwaat moom Ousmane Sarr dañ ko interpellé moom gendarme yi ñoo amal li ñu mel moom ak beneen ancien sous-préfet bu Pambal ay milliers de parcelles yoo xamante ni si da leen a jaay ay particulier ay lotissement yoo xamante ni si jaar yu woon yoo nekk fare ca cuñ bambara ñu defeere ko ci kanamu procureur bu Thiès les mises en cause te ki tey ji nag la ñu leeral seen mbir gannaaw ba ñu amee retour de parquet cay njaayam suuf gi ci Sénégal kenn xamul lii lan la wax ci wàllum tàggat yaram ak match amical bi doon dox ci Sénégal Niger bi Sénégal dóor ko benn bal ci dara yéenekaay yu bëri naka dikkaat nañ ci nee na victoire la boo xamante ni daanaka dalagul xel bu baax a baax Ismaïla Sarr kenn gisu ko Iliman Ndiaye daanaka naka noone Nicolas Jackson moom yarax dëgg la def ab défenseur boo xamante ni moo sauvé Lions yi Sadio Mané ci jamono ji yéenekaay bi ne moom lune de mielam la gën a préféré que ci match boobee ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg